mbaxal lii lum doon. nekk leen gaynde. mais Sadio parfois Aliou doo kombu de dafay yàq suñ mat si rek dee ko waxal. Bourama Rasta de daa dëgër bopp loolu moo ko yàq quoi. bu fi tontu de bëgg nga defante trop. Sadio rus naa la trop da nga bokk ci magu équipe bi nag moo tax xamal lu ma la waxul. Iliman bu naa ma xanaa du lay digal affaire sànganeer yooyu rek de. parfois mu digal ma yëfu dof mais man duma ko def. Aliou jàpp si rek nga bàyyi si équipe nationale bi nga jël jàppee ko spaghetti mayga. li ngay wax dama cee déggul dara de yokkal rythme bi. oto mbalit nee na piip ku koy dawal nee na piip. Sabi classico bi tey la de. fama daan jaar ak ñoom rek làbbali gën a ñuus. Sabi war ngaa wax ak Pep Ancelotti di tudd ay ñuus. gis nga boo bàyyiwul di ma gaaruwaale dinaa sos sa lu bon. mais Benzema Sabi mi ngi dépassé Pep Ancelotti nag. neexul de waaye dëgg la dañ ñoo ñuusoon tey nañ fexee ñuus rek. père bàyyil mu sedd garaawul. waxi ñuus bu dakkul dinaa dagg nag te bëgguma dagg sama dagg day def effet. effet de l'air. lii nag daf fee war a jeex de. descend ban problème nga am ak Benzema laa bëgg a xam. kooku Dakar la rek dafa sàlli bu yàgg te gëmul loolu. mais Benze kii Dakar la woowee de. li muy borom bopp bu weex moo ko may sens. paa buy tëmbal jarul weranteel. yéen a ngi bëgg a exagérer nag. et Pep Ancelotti est-ce que Benzema mi ngi saf ba léegi. sap la def moo raw nokos. waa Pep Ancelotti kon yow xam nga nokos. naka jekk kay ma ne dangaa am gu. xanaa classico bi léegi combat de boxe la. caissier mystique nga waa Real de. waa ji dama ko xool ak yel yu guddi yi muy lëmbal ci digg kaay. Courtois bu dee ni mu ko waxee moom noonu la demee. waroo lëmbal. est-ce que dañoo nekkoon soirée Papa Ndiaye géwél bay lëmbal man duma tontu kuy fekkee taatu bool. dama bëgg a xam ndax nangu ngeen Barça moo leen mën wala. man de nangu naa. waa Pep Ancelotti lu xew. jarul nga may xulli de nanguwuma laa wax. Pep tey nga xoolal résultat yi. mag nga waay tamit bàyyil sa jooy. Mbappé seen defet yi tàmbali naa bari nag. ni ñuy def ba gagné Messi day jël caleçon 2 mètres di ko jiital. mais Messi est-ce que yow xam nga ni may nga Mbappé kanam ba mu yab la. lenn de laa lay xamal bés boo yurndoo sama caleçon di nga fa jaaree gumba ba faw. yow Galtier lii moo tax munoo gañe ñaar ñii ngay boole ci biir terrain. ñu ngi may waaj a dàq ponkal yu toll ni ñoom kenn toog fii naan ay mbabal keneen ki naan ay caleçon. yéen daal léegi waxtaan yi jiitlukaayu Messi moo leen dese. dañoo ñamagul sama loxo bu diis moo tax ñuy jaay bari wax. Messi tàmm nga koo dóor waddal ñaari bëñam te Galtier mii ñaari bëñu ko dese may ko lum seeñoo yaxu yàpp.